السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الأنسية لا أستطيع أن أطيل الكلام ما دامت الوقت الصارمة إلى أنني أأتي مباشرة بأن أتكلم معكم باللهجة المحلية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خمنا وقت بخطنا موتخ دنيو من وقت لبري ci langu laku yaram waye kaddu tiant la ak geureum te mbolam kep ko xamne set nga se jeego joge ci beurep yu sori ñew ci jotaay bi bima xolé ci ginaaw gis na mbokk yo xamne ñu ngi joge ba jam ñaajo da ngay dem ba fuñjuñ duggu gal dem ba jam ñaajo gis na lim fi dembalek ñuy fi ñom imam abubakar sar gis na fi itam mbokk yo xamne ñu ngi joge ci dalezil ñu bari ñuy fi fuñu ñak fenen ak fenen ni ngeen ko xamé bis bi ciaré azir la daan amé renji mom may ci lañ ko do ko tambalé muy 12e édition way yaakarna né li ma gis fi mbour ma sha Allah deug deug dafa melni wa mbour nanguñu mbir mi ci wa ciaré azir wa dafa melni gis na lool nak deug yalla li ma gis ni mom même xawma dañuy def chaque année dañuy def ciaré azir ben def mbour ben wala bok dañ ko def mbour lool mom dañ koy delo señ bi waye lima gis ni mom wax de gal dem ba legi am ñoo feñu fanan am ñoo am sa ci mbedd ci lañu fanan fi jëru dara ji kon lool reyna trop ak ciofel la mbolo misrim bi jité mo tuddu mouvement les serviteurs de l'islam al jam'iyya al ummal islam mbolo mi am nay activité yu bari bokku ci moy tabax ay juma dem rek ci heure bi fa la ci faylar da ngay genn ci côté tiajay tabax nañ fa ben juma bo xamné paré na dem lañ ko don irrigérer السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Distingués invités, en vos rangs, grades et qualités, c'est avec une profonde gratitude envers Allah subhanahu wa ta'ala que nous nous réunissons aujourd'hui pour la 12e édition de la journée dédiée aux 99 noms d'Allah sous la bienveillance de Serigne Gora Sey. Les 99 noms d'Allah représentent différents attributs divins et aspects de sa nature qui nous guident dans notre vie quotidienne et renforcent notre lien avec le Créateur. Je saisis ce moment privilégié pour adresser mes félicitations et remerciements à toute l'équipe de BioKenya, à tous nos producteurs, artisans et partenaires qui ont contribué à faire des produits BioKenya une marque de confiance et de qualité sous la conduite éclairée de Serigne Gora Sey, PDG de BioKenya. Wambour, mangi nuyu région de Mbour, mangi nuyu département bi. Ma ngi nuyu famille Sey. Ma ngi jidal suma nuyu nak ci sanga bi moy Serigne Gora Sey. Di kilifa bi nga xamne mu ngi dox social digante Sénégal ak Gambie. Yagu dara sanga bi ñew na Gambie defal reuy li nga xamne ñun wa Gambie yépp dañ ci contane. Surtout man mi nga xamne maire la ci Gambie commune bu ñu oyé Bara moy ci frontière Karan ak Amdalay mais tay Seigne Mansour suma yaram dafa daw dama contane ma ñew tew féké fu ñew tuddé turu Yalla yi turu gëna magga ñu né sanga bi yoy lay gëna dolé kon Seigne Gora ya nga gëna yaatal Islam li nga def ci l'Islam nak ñëpp gis nañ ko yow li ngay fajj rek si ñu tawat si walum social ñep gis nañ ko man nak suma xamel ak yow amna fu mu jaar waye bala ma gëna xous son excellence president Adama Barrow neena mu ngi lay gërëm mu ngi la santa di la wax ne ibil na la buntam Gambie nga ñew def Gambie lu mel ni parce que ma ngi dégg nak kilifa yi ñi ngi wax ne wa mbour fas ene nañ pour jël gelé Serigne Gora ci roi asir
waye mané dédét ñun wa Gambie ñoko gëna soxla to séla ni tiaxan ñun di len ko jël Sénégal yobul len ko Gambie parce que ñew na fa def na fa lu reuy kon dama bëgg ngeen sargal lolu ngeen ko contane ci lolu qani rajim بسم الله الرحمن الرحيم ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون الحمد لله علي الكبير اللطيف الخبير خلق كل شيء فأحسن التقدير ودبر الحلائق فأحسن التدبير والصلاة والسلام على البشير النذير السراج المنير وعلى آله وصحبه
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الذي أما بعد أيها السادة والسيدات أيها الضيوف والضيفات أيها الحاضرين والحاضرات أرحب بكم في رحاب هذه المناسبة الكريمة في هذه الحفلة الميمونة في هذه الجلسة المباركة في هذا اليوم مخصص بأسماء الله تعالى حسنى ولمرة الشانية عشرة كما أشكركم عاية الشكر لتلبيتكم لهذه الدعوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu waxtaan ci li ñu dajalé ci barab bi muy bis bi nga xamni mom lañ jaglél turu suñu borom subhanahu wa ta'ala té ren ñu wara wax ci latif al qabir ak al halim kon nit ku ñew ci aduna xamo yalla ba déllu wat té xamo yalla na nga xamni am nga pertement bu mag ndax li tax nit ñew ci aduna moy mahrifatu billah xam boromam xam yalla nak li ci nek ci mbekté ci lu neex ci ngeureum lu reey reey na te xam yalla deug moy joxe tiafka bi gëna neex li nga xamni mom la nit ki indi ci aduna moy mu ñew ngir xam boromam lolu nak mo ngi nek ci mahrifatu billah ci xam yalla nit bu fekke ñew na ci kaw suuf te jëmul xam yalla te jëmul top yalla nit koku nana xamni amna pertement bu reuy bo yabo nga dajale fi alal yu bare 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 bo yabo nga am fi tour wu reuy waye nga ñew ba delu wat sa borom te mission bi taxoon nga xam nga wara yew ci kaw suuf muy xam yalla bu boba nga xamni bok nga ci way perte yi xam yalla nak yoon la bokut ak nak niñ ko yaakaare da defane faw nga dem ci ay nit ñu xamal la ko du lolu rek de xam yalla mo ngi aju ci top ko ci xam ko ci turum yu sel ni niñ ñi nak ñu fi bari lañu reer seen nopp yi duñu deg seen bëdd yi duñu gis yalla seen xol yi duñu am deg deg li ko waral nak moy bayyi turu suñu borom yi motax alquran wax ni walillahi asma'ul husna fadhu biha wa zarul ladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu yahmalun alquran dafa wax ni yalla mo yor tur yi gëna sel wo len ma ci tur yoy djuroom ñeen fukki tur la ak djuroom ñeen yalla yoolentou bi sallallahu alayhi wasallam moko indi ci sunna djuroom ñett fukki tur yi ak ñeent muy 84 yi rek ño ñew ci alquran li ci dess ci sunna la ñew fadhu biha nak motax ñu wote bis bi du bida dafa teunku ci alquran ak sunna fadhu biha ñett maana la maana bu ñëk moy du'aul mas'ala wa du'aul sana wa du'aul ta'abbud bi ñëk bi moy ñu wo yalla ñaan ko ci turum yi moy li ñu def tay li ci top moy ñu tagg yalla muy du'aul sana ñu tagg ko ci turum yi li ci top nak moy ñu jaamu yalla ci turum yu sel yi latif ñewna ci alquran juroom ñent yoon yalla waxna ci alquran la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa latiful khabir sunu borom
moy aji pek lepp aji xam lepp tay meuna jotale ak yiw jëmele ko ci jambi yalla rek mo meuna gis lepp te pek lepp ala ya'lamu man qalaha wa huwa latiful khabir ñewna fu bari ci alquran lan moy latif latif huwa albarr bi ibada moy ki bax ci jaman sunu borom subhanahu wa ta'ala moy ki nga xamni dana yewenal jambi mu xam lu bare mu am xewal yu bare te xamuko sax bo deme ci tere bu sara asmaul husna qusayri da wax ne alatif huwa alim bi daqa'il umur wa awamidha wa mushkilatiha moy ki xam sew mbir yi ci misal gis nga jigen ñi eumb tay wax latif wax nañ deug ndax huwa alim bi daqa'il umur moy ki xam sew mbir yi ki eumb di wax ya latif te tollu ci matu mom ak sa femme wala gynécologue bi koy xol yeb xamuñu deug fi doom ji toll sunu borom nak xam ko ci ban xam moy latif moy ki nga xam ni tay bu jigen bi ëmbé yalla ci bopam amna ben hormone buñ nane prostaglandine mu déclencher ko ci nit ki mu commencer def contraction ci muscle uterus bi mu mëna di ibéku ba am doom fofu muy jaar ci hormone ci xel ci xol ci bit ci uterus ba doom mëna juddu ki xam deug xam moko man waye pour nga mëna am deliverance am doom ci jamm li tax nga wara wax wa latif ndax yalla mom muhsinun muwassil li manafih bi shabit rafi moy ki nga xam ni latif moy ki xam li nga soxla ba nopi di rafetal jeme ci yaw ci jokale lak li bax ci yaw te mu sax ci yaw mo xam yeug ko nit ki bu waré nelaw la koy déclencher ba mu xam ko ak mu ñak ko xam moy li bax ci mom al latif moko defaral waye latif ngir yégué jamm bi ci ay daraja yu kawé dana def di tek nit ki ay nat ay metti lu melni sunu yaronti yalla yusufa alayhi salam yalla tek nako ay nat ñu duggal ko ci terre jël ko japp ko jam jiñ ko fiyol tej ko bobu sunu borom dafa namone ci yëkëti ay martabam ak daraja mu dem ba nek gouverneur nek bour motax alquran wax mom yalla ci bo jangé ci qissa yusufa inna rabbi latifur lima yasha legi nak tour bi luñ ci wara jangé moy sunu borom bax gim bax ci diñu jox ñu lek ak naan diñu ko yombalal nga jëmbat garab mu sax nga ji mu ñew loolu yépp latif la bokku na ci sunu bax sunu borom ci latif ci julit bi moy mu def ben yew yiw mu ful ko man jabi hasanati falahu ashru amsalha ku def ben yiw yalla fulal lako fuk loolu ak bax la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxna ni jambi bu ëllëgé dana su wëtek sunu borom mu wo ko ne ko ndax xam nga bakkar sangam mu ne ko waaw ndax xam nga bi itam mu ne ko waaw ndax xam nga bakkar bi mu ne ko waaw ba nit ki woor ko ni mom tay alkula sunu borom subhanahu wa ta'ala ne ko dama la suturalon ci aduna dina la sutural tay duggal aljana lolou moy latif kon tour bi warna def jeexital ci ñun moy ñu xamni lepp lu war ci ñun ndax yalla xamna lu neub ak lu feeng xop sax buy wat ci garab suñu borom subhanahu wa ta'ala xamna suñu borom moy latif waye latif dafa lekkolo khabir khabir ci loa moy ilmu bi shay'i xam dara xam ci information imam sisse ñoo ngi waxtan kéro mu le ma moy ku daj kumpa moy ko xamne dara reeru ko suñu borom subhanahu wa ta'ala
islahan nak latif moy ki nga xamni dafa pek deug deug xam xam pek lu neub pek lu feñ pek lu neew xam lu touti xam lu ñu neub dafa xam lepp bo xolé ci asaman ak ci souf ak nit ni dara reerul yalla moy khabir al khabir moy ki xam deug deug xam xam bo xam ni dara reeruko scientifique dañ lay wax ni galaxie ay milliards la étoiles yi ay milliards lañ waye kenn xamul ñaata milliards la aduna bi ñu nek sax nga xam ni dafa nek ci ñu nane la voie lactée di tourner autour du soleil deug deug sax nam wara mel ak nam mel borom xam xam yi dañ koy natabale rek waye amuñu ci xam xam bu reey reey al khabir deug deug mi nga xam ni moy khaliq moko xam motax ki nga dem muy defar portable mën na portable xamna portable koku xam xam la khabir nak moy ki defar portable moy deug deug khabir mën nga xam té do pek deug deug xam ci té pek dara bamu jeex tak suñu borom rek subhanahu wa ta'ala moko yey lolu moy khabir kon momi tam khabir ban jeexital la wara def ci ñun moy jambi xamni yalla xamna ay mbiram mbiru biram ak mbiru bitem mu wor ko ni yalla fatte wuko te mu yaakar yalla deug deug al halim nak moy ki nga xamni dafa denerlu amna ñi wax ni halim moy ku lewet waye lewet day nek jikko bu xawa manke lele ñu la kilifa gi dafa lewet bu mu upp motax ñu yapp te yalla kenn duko yapp yalla dafa denerlu moy halim mana halim deug deug moy ki nga xamni du gaawé jambi diw def na bakkar tay mu door ko tay dedet motax amna ben netali sunu mam ibrahima alayhi salam bi mu ñëwé sunu borom wan ko malakut samawati wal ard mu wan ko bey yalla yi mu gis kenn kuy moy yalla mu ne ko yalla fa ahlikahu alagal sa jambi yalla alag ko mu gisat kenen mu ne yalla alagal sa jambi yalla alag mu gisat ñettelu nit buy moy yalla mu ne ko yalla alagal sa jambi yalla alag ba muy ñentel yalla da ko xif nak taxawal nak yow ibrahim ya ibrahim su fekkon ni damay alag kep kuma gis mu moy kon dara do dess ci kaw suuf motax alquran waxdi walaw yu'ahizu allahu an-nas bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabbatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa iza jaa ajaluhum la yastaqiruna sa'atan wala yastaqdimun lolu la alquran wax mune bu fekkon ni yalla da fay xa day jappé jamm injustice bi nga gis yalla de gor jigen dafa aram yak eum dafa aram ñu daganal ko ay loi d'avortement da paré na l'avortement médicalisé ak bimu meuna don rek suñu borom gis na ndigeelam lolu amna ñuko wuté waye du gaawé mbugulam ci ñoom ndax yalla dafa am dik fa iza ja'alahum la yastaqiruna sa'ata wala yastaqiruna ban moy dig ba moy waxtu bu la malakal mawti di jekusi bis bobu duñ la yokal seconde waye duñu yexal sa dundu seconde bu boba nak ci bisu penc suñu borom atté la dañuy wax ni sacc budul raw jaru yak ay nelaw lolou moy halim lewet la waye ko xamni dafa lewet andak dolay mën ko fajte baye lolu moy halim motax julit ñi war nañ sant yalla ci halim halim bu amon hafu amul won hafur du am su fekkon ne halim amul jéggel du am waye dalay dënnelu dila xaar ngir lan nga mëna ñew tuup
delu wat ci mom xolal yonent yalla Musa alayhi salam kissam ni mu doye war ni mu yaqé souf té sunu Musa alayhi salam bi ko sunu borom di yoni lum ko wax faqula lahu qawlan layinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha Allah akbar non bu bon bi di yak souf bo demé wax ko wax ju noy ju douce des paroles gentil xeyna mu fatelipu ay erreuram wala mu ragal ba delu wat gannaaw kon halim ñewna ci alquran fukki yoon ak ben la ñew ci alquran ci ay barab yu wuté wa alamu anna laha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu wa alamu anna laha 'afuran halim sunu borom moy ki nga xamni moy halim halim nak moy ki nga xamni itam moy da fay meuna té meram ba du ñew rek kumu mere rek alak la tay dama leni netali ben hissa dafa am ku ñaan ahnaf ibn qais qais ibn asim dafa togon ci ab jotay di waxtan ñu jëtteul ben way tak ko indi ko ci wetam ak ben neew teural ko ci wetam mu tok kako indi nako ki ma jeng tak ko sa domu frère la ki ma teural fi sa domu frère bu moko ray qais ibn qasim sansé wul jotay ba continue waxtanam bimu waxtane ba nopi wolbeutiku ci doomu freram bi nga xamni mo ray mbokk doomam bopam muneko jeuf nga jeuf ju ñaaw te mer lo nga sa borom te ray nga sa doomu frère sa mbokk te ray nga jam nga sa bop te neewal nga say xarit dadi ne domam bi di dundu te ñu ray ki kelen ki ñu ray freram ne ko tekkil sa domu bay bi te dem ci sama gette gi jël fa téméru gindem def ko ak ndjot ci mom te jox ko sa yaay ndax sa yaay ñak na dom xolal gogu lewet ku ñu ray sa dom sansé wo jotay jël sa gette ci rafetal ak lewet jox ko kon lolu warna jangal nit ak lewet waye warna jangal ni jité rew yi am ak denner lu wala ak lewet moy tay ñu togn la nga la tay ma ray ko tay ma tejj ko tay ma dor ko tay ma gañ ko lolu buñ doon def turu yalla yi di ak jeexital ci ñun kon lolu du am kon wala sa mbokk togn la nga upp ko doole nga na tay dana fay lolu du halim kon al halim lu nekk ci sunu borom la moy ki nga xamni deug moy aje lewet moy ki nga xamni jami togn yi ngi koy togn du ko gaawé ci mbugal len ci dor len tour bi nak ban jeexital la wara def ci jam bi jeexital bi mu wara def moy nit ki mu sant yalla ci turum yu sel yi nga xamne ci lañ koy xamé rawati na turum bi di halim waye mu gaawé ak tuubam gaawa tuub bo xamne da fay tax mu meuna gaawa delu wat ci boromam ndax li feek mo ngi dund dessena ko mu meuna tuub delu wat sunu borom subhanahu wa ta'ala kon nak mbokk yi al latif al khabir al halim
moy ñetti tour yi nga xamni ci at mi mom lañ jaglel bis bi li tax ma teunk ko waxtu wo xata xat lañ nek ndax bis bi dañ baxo bu timis di jot ñepp nañuy joge Mauritanie ma ngi gis sen délégation wara ñib bi Gambie ak ñeleen ak ñeleen warna tax ñuy organiser temps bi bay mëna waxtaan di safanté di mëna déllu ci heure bu jaar may wax nak di bëral ngeureum nak sa mbokk serviteur de l'islam te imam Cissé jité ko maléni bëral loxo ak soxna jama tak ko di len jité ñu xamni ak roqaya ñom ñep ma ngi leni baye xel ma ngi leni ñaaral ma ngi leni gëreum te ngeen xamni bis bi benn bis ci kaw suuf gënu ko mag gënu ko tedd ni suñu turu borom yi gëne tedd tur yépp non la bis bi gëne tedd bis bu Maradona li ci nekk ci ngeenel ak xewal motax ma leni ñaax bu len xaar ku len ci soñ kay ne ñoom kon ñogi noddu sax dafa bok suñu teggine ci bis bi kaddu yalla bu juwé rek ñu waccé suñu kaddu assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.